léegi nag mu jëlaat ne kon nag wa id qulna fàttalikul ba ñu waxee udxulu dugg leen hadihi al qaryata ci bi la dëkk te moo di baytul muqaddas ba ñu leen waxee dugg leen fa fakulu ngeen lekk minha ci biir dëkk ba xaysu shi'tum fu leen soob ragadan cig yaatu yaatu wala ragadan cig yaataa yimbi wadxulu baaba waaye na ngeen jaaree ca buntu ba nag sujadan ngeen di woy sujjóot bi maanaa ngeen di woy lunk ngeen incliné def nii loolu rek la leen yàlla laaj te su ngeen incliné waqulu na ngeen wax xitatun sippiku nañu suñuy bàkkaar wala ñi ngi ñaan nga sippil ñu sunu bàkkaar baatu xitatun rek la leen laaj na ngeen incliné nag ñëw ne xitatun loolu la leen yàlla laaj su ngeen ñëwee daal dem leen baytul muqaddas xoola lu leen neex lekk leen lépp ngeen di am ci xéewal waaye daal charte bi mooy su ngeen di dugg jaar leen ci buntu ba ngeen incliné xaw a sëgg daal ne xitatun su ngeen defee noonu naghfir lakum dana nu leen jéggal xataayaakum seeni ñaawteef njuumte yi ngeen def ak tooñ gi ngeen def nii kon danañ leen ko jéggal te sax wasa nazidu danañu dolli al muhsinina way rafetal ya gis nga de sunu borom ne leen xam ngeen léegi def ngeen erreur bu pare tooñ ngeen mais weesoogul mën naa leen jéggal parce que man maa leen defal xéewal ngeen fakk xéewal googu parce que da ngeen a baadoolo léegi nag dem leen baytul muqaddas da ngeen fa am xéewal gu ne def leen wër bi lekk leen lu leen neex di ngeen am yaatu yaatu foofu waaye nag su ngeen di jaar ci buntu ba daal na ngeen sëgg daal ne xitatun lan mooy xitatun mooy suñu boroom ñi ngi ñaan nga sippil ñu bàkkaar yi mooy ñi ngi ñaan nga viideel ñu bàkkaar yi loolu su ngeen ko waxee rek ma jéggal leen bàkkaar yi lépp dox ñu dem di ko def ba yàgg ñu ne waaw comme barab bii loo fi ñaan yàlla day nangu déglul de doomu aadama ni mu baadooloo comme fii boo ñaanee yàlla rek day nangu waaw ñun ñu ñëw ba fii amuñu dara lu ñuy ñaan naan njéggal mais nan ñaan ci xéewal yi nan ñaan ci xam nga ñu ngi commencé wor au lieu ñu wut fa ngërëmu yàlla wut fa njéggalu yàlla léegi ñu ngi fay lijjanti koomum àddina te loolu ni mu baree doomu aadama yu mu dal bare na ñoo xam ne boo leen na barabu nitu yàlla yi loo fa ñaan mu nangu bu ñu yeggee àddina dong lañ fay ñaan seen yàkkamti dem màkk ya bu ñu demee barabu nangu ñaan yi àddina rek lañ fay ñaan sëñ bi loolu musiba la yow am occasion bu toll ni toog barab boo xam ne boo fa ñaanee yàlla mu nangu amoo dara looy ñaan àddinaay kese mais dëgg la da nga ñaan àddina xanaa bala ngaa ñaan àddina di nga ñaan sa digganteeg yàlla rafet ba noppi ñaanal am njéggalu yàlla ñaanal yàlla gërëm la waaye yow boo amee àddina ak li ci biiram ba pare yàlla jéppi la amoo njéggalu yàlla alku nga waaw moo tax ñoom xamuñu woon loolu ñoom ñu dem weccee njéggal li ak teraangay àddina daal di dem soppi baat ba bu nu ñëwee au lieu ñu wax xitatun ñu ñëw ne xabbatun lan mooy xabbatun mooy pepp maanaam dugub mooy dund daal dund mi ngi mel ni ñu ñëw soppi baat bi bu ñëwee ne dund pour yàlla sotti leen xéewal gu baree bare ñu borom ne waa baax na fa baddala daal di soppi daal di wotte alladina gaa ñi nga xam ne zalamu tooñ nañu seen bopp ñu soppi xawlan wax ja xayra alladi bu bokkul ak wax ja nga xam ne qiila waxee son na ko lahum ñeel leen ñoom lan lañ doon wax naan xabbatun te xabbatun mooy pepp rek dugub wala nga ne bele saañu waaw wala sax pepp fari ñii ni sunu borom ne gaa yi nag worati nañu fa anzal naa ñu wàcc ala alladina ca gaa ñi nga xam ne zalamu tooñ nañu rijzan mbugal mina samaa'i bu tukkee asamaan bi ma kaanu ci sababu la ñu nekkoon yafsuquuna doon ko def ci ak caay-caay mooy faasiq mooy génnuk topp mooy fi leen yàlla digal ñu jéggi ko dem defi leneen fàttalikul wa id istasqa fàttalikul ba mu sàkkoo baaw naan waaw mooy ba mu nàndalloo yonti yàlla Muusa waa dëkk ba dañoo jékki saay amatuñu ndox di bëgg a dee jur ga mar nit ña mar te nit ña fa nekk ay xeet yu bokkul la ci misaal bu doon fii Sénégal mën nga ne wolof yaa ngi fa tukulóor yaa ngi fa séeréer yaa ngi fa
joolaa yaa ngi fa soose yaa ngi fa saraxule yaa ngi fa njaago yaa ngi fa mandenka yaa ngi fa ah teemaa yem foofu defe naa mënumaa lim sax li ci des en tout cas daal motoon nañ lu mat fukki giir ak ñaar waaye kenn du laal sa morom foofu geeru ethnie moo fa amoon joolaa yi waxuñ dara ci séeréer yi waxuñ dara ci joolaa soose yi waxuñ dara ci tugalóor waxul dara ci soose wolof waxul dara ci njaago waxul dara ci wolof noonu lañ doon dundee kenn du laal sa morom ba pare dëkk bi amul ndox léegi nag barab bi ñuy wutee ndox ñoom ñëpp a fa war a daje te ku laal sa morom kër gi tàkk wala dëkk bi tàkk ñu nekk ci fitna gu méttee métti ñu ne yonti yàlla Moussa ñaanal ñu yàlla mu may nu ndox parce que ñi ngi dee ak mar amuñu lu nu dundee yonti yàlla Moussa te ñoom gëmuñu woon de waaye pour tiiñal Moussa wax ko ne ko waxal yàlla mu may nu ndox yonti yàlla Moussa nangu pour toroxlu dem ci yàlla julli ñaari rakk ñaan ko ndax yàlla jéggal leen wàcce ndox mi ñëpp xewlu yonti yàlla Moussa dem mooy way sisqa fàttalikul ba mu defee baaw naanam mooy ba mu sàkkoo nàndal Moussa yonti yàlla Moussa li qawmi yi ñeel aw nitam ne ko danoo mar dimbali nu ni ngi dee faqul naa nu wax ko ñun yàlla ne yonti yàlla Moussa idrib dóoral bi asaaka sa yet wile alxajara ci xeer wi yat woowu mooy yetu kéemaan ga dóoral sa yet wi ci xeer wi soo ko ci dóoree dana ball génnee ndox yonti yàlla Moussa dóor ko ba mu ko dóoree fan fajarat mu daal di toj minhu ci moom isnata achara aynan fukki bëti ndox ak ñaar isnata achara fukk ak ñaar aynan ci ay bëti ndox mooy tiyo buy génnee ndox aynan xoolal fukki xeet ak ñaar lañu fukki giir ak ñaar lañu duñu laale ñoom bi ñuy ñaan yàlla ndox dong lañu ko ñaan mais yàlla ci mbaaxam pour may leen jàmm defal na leen fukki bëti ndox ak ñaar pour xeet bu nekk wala ethnie bu nekk wala giir gu nekk jël benn bëtu ndox doo laaleeg sa morom yàlla mën te montant mënoon na leen a boole benn bëtu ndox mu nekk benn teen wala benn tuyau wala benn robinet ñoom foofu ñu nekk di ko def ci xuloo ak xeex la ñuy dëkk parce que geeru xeet rek lay mujj jur waaye yàlla dóorloo yonti yàlla Moussa yat bi mu nekk fukki bëti ndox ak ñaar bi mu defee fukki bëti ndox yi ak ñaar nag qad alima xam na kulu unaasin xeet wu nekk giir gu nekk mashrabahum naanuwaayam gis nga giir gu nekk xam nga sa naanuwaay bi nga xam ne bii mooy bëtu ndoxu joolaa yi bii mooy bu séeréer yi bii mooy bu wolof yi bii mooy bu tugalóor yi bii mooy bu mandenk yi waaw ba giir yëpp mët ku nekk ñu ne la ah yow sa teen a ngi nii sa teen a ngi nii sa teen a ngi nii wala sa tuyau ngi nii sa robinet ngi nii sa robinet ngi nii ba xeet yëpp mët mais loolu moo ëpp jàmm moo tax yàlla moom rek a xam nu muy xéewalee doomu aadama ñaan ko rek te bàyyi kook sa bopp dégg nga de suñu borom ne kon na kulu lekk leen washrabu ta ngeen naan min risqillaahi ci wërsëgu yàlla wala taasaw bu leen yàq fil ardi ci suuf si mufsidiina ngeen di way yàq bu leen dox ci kaw suuf di yàq wala nga ne bu leen dox ci suuf si ngeen nekk ay yàqkat wa id qultum fàttalikul ba ngeen waxee yaa Muusa yow Muusa lan nasbira mënunoo muñ ala taamin waaxidin ci benn ñam ala taamin waaxidin ci benn ñam mooy almanna wasalwaa bi doon wàcc ñu toog ba yàgg ne ko yonent yàlla Muusa daal ñun sa benn ñam bi soof nanu mënatuñ koo muñ waaw xam nga lii mooy ak mbaadoolo ñam woo xam ne defoo ca dara lépp yàllaa koy defar ba mu sotti rek ñu indil la nga toog ba yàgg ne ko doy na ñam wi soof nanu loolu moom dëgg ji koy baadoolo la xam naa bu fekkoon jamonoy Alaaji Mor Mbay dina mën a tuddee ñi ay baadoolo waaw moom ku maîtriser woon baadoolo la sa waxi mu ne baadoolo mu ne mooy toog ci biir nit ñi nga ñëw ne saa waay yoroo weccit génn 2000 francs ku yor weccit 2000 mu xool ko yee wuu lii su ma ko yoroon du ma toog fii yëpp xoolal googu xawi sutura ci boppam kenn xamul woon ne ku banque la de 2000 francs tax mu xawi suturaam gi su ma ko amoon du ma toog fii gis nga de mooy jikoy baadoolo kon moom bu amoon rek dépassé na ñim toog ak
baadoolo ñu ne mu ne moo lay fekk ngeen toog ci biir néeg bi mu ñëw du fëgg du nuyoo ne tell rido bi dugg ci biir pardon yow dugg nga ba pare la du fëgg du nuyoo day ñëw rek xuus daanaa pardon voilà donc baadoolo ñu ne mu ne moom ngeen di toog saa waay ne ban heure nga ne 15h20 kii ne 15h waaw 15h20 kii ne 15h21 moom mu ne 15h22 cuqal amoo heure pour moom rek moo war a am heure lu ngeen différence boppam la koy jox loolu ji koy baadoolo la léegi nag ñoom ñu ne doy na ala taamin wahidin daal doy na ñu ne acca bismillah fadu lana ñaanal ñu laajal ñu rabbaka sa boroom yuxrij lana mu génneel ñu mimma ci ñam boo xam ne tunbitu dafay saxee al ardu suuf min baqliha laala moom ñam bi la wa qidaiha wala beref la wa fuumiha wala lanti wala ñebbe mooy xeet yooyu mooy fuumiha wa adasiha afwan wa adasiha wala laaj wa basaliha wala soble ak xeet yooyu le ñu ne ko dañoo bëgg yàlla mu génneel ñu ay xeeti lekk yu mel nii ci biir suuf yonent yàlla Musaa ne leen qaala daa di wax atastabdiluuna ndax da ngeen di wotte ndax da ngeen di changer alladi li nga xam ne huwa moom àddinaa moo gën a suufe moo gën a ñagas moo gën a metti moo gën a soof billadi ci li nga xam ne huwa moom xayrun moo gën a tedd moo gën a neex te moo gën a noppale waaye ñoom seen yoon de kon nag yàlla nangu na yàlla nee nangu na daan ne yonti yàlla Musaa acca nee leen ihbitu wàcc leen misra nee leen acca nañ wàcc nañ dem ci àll ba nañ dem ca dëkk ba léegi nañ dem ci suufu misra nañ xool lépp luñ bëgg rek nañ ko dugal ci suuf si ma génneel leen ko berafak xaalak ñebbeek lanteek luñ xola ñoom xeetu lekk buñ bëgg rek nañ ko dugal ci suuf si fa la mbay jóge ñu commencé loo ji rek yàlla saxal ko mu génn ñu am laaj am beref am lépp mais toroxte dikkal na leen sëñ bi mbay dafa metti mbay ruuj ji baxaw ñaareel ñetteel mu ñor nga bëgg góob wala nga déq bu fekkee gerte la naaf bàcc bees bala ngaa farman ko day boo moytuwul saa waay di nga ko yëg de voilà xoole bii coono yëpp kenn nag da nga daan toog rek ñam bi jógee asamaan wàcc nga lekk ba suur demaat amoo ci benn responsabilité waaye dëgg-dëgg ñi lor nañ ñu kat suñu borom ne leen nag kon ihbitu misran fa inna lakum aji sax la ñeel leen maa saaltum lépp lu ngeen laaj ci ay xeetu gàncax xel leen laaj leen lu ngeen bëgg rek wa duribat daal di def aliyum ci ñoom su la neexee nga ne wa duribat daal di mujjee aliyum ci ñoom ak dillatu ak toroxte waaw ñu mujj koo ci fekk buy bay tilim nukk ñaq tooy xep kenn du ko mën a jege ndax xeeñ sonn xiif mar ñaq pour lekk rek te bu njëkk da nga daan toog rek di lekk kon ak dillatu mooy coono ak doyadi dikkal ne leen wal maskanatu ak coono ba tey lu neexee nga ne ak dillatu ak toroxte wal maskanatu ak coono dégg nga de wala nga ne ak dillatu coono wal maskanatu akuk ñàkk parce que ñaari baat yi léeg-léeg dañuy bokk lu ni fii dégg nga de wa baa u ñu dellu bi xadabin ànd ku mer minallaahi mu tukkee fa yàlla waxin la rek yàlla du mer faiblesse la waaye sànju bi yàlla cib jaam yàlla dalay fayu jëf ku jëfu mer waaw yàlla bu la alagee ñu ne mer ne mais yàlla du mer parce que mer ku tële moo koy def ak ku faible mais nag comme baat boobu la doomu aadama xam pour ki ngay jàngal mën a dégg parce que moom li mu xam ci nit ki bu ko meree day tiit surtout sa kilifa bu la meree da ngay tiit ñu ne la yàlla mere na la pour ñu delloo si la mais yàlla du kuy mer bi nu xam non jubluwun ci mer boobu waaye dina la fay jëf jooju nag mu ne daali ko loolu nag bi annahum ne ko ñoom kaanu nekkoon nañ bi ayatina suñu aaye yii yakfuruuna daan ko weddi kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayatillaahi ci aaya yàlla yi wa yaqtuluuna ñuy rey
annabiina sunu yonent yi yàlla yabal na yonent ñu rey ko yonent yàlla Zakariya dañ ko rey yonent yàlla Yaxya dañ ko rey xoolal ma lii yow di coow di ñaan yàlla toujours mu yónnee la ndaw nga rey ko loolu mooy lan xanaa du yàlla ngay wut waaw mu ne ko bi xëyri xaqin ci lu dul dëgg daali ko loolu nag bi ma asaw ci sababu mooy gañu doon mooy tax ñu def ko wa kaanu nekkoon nañ yaataduuna daan jalgati ci jalgati la ñu dëkkoon suba ak ngoon guddi ak bëccëg kon mbokk yi mën nañoo teg foofu sunu baaraam ba nu dellu si waat suba ak jàmm incha allah di ñaan sunu borom yal na yàlla jéggal ñu lépp luñ ci juum te defal nu ab yool lépp lu ci jaar yoon jaajëfal équipe bu Al Amine TV technicien yeeg caméraman yeeg personnel bi fa nekk yëpp yal na yàlla jàmmal leen jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel tafsir bi moo xam ñu koy teew wala ñu koy seetaan yal na yàlla boole nu yiw wi àddina ak alaxira chaîne bi yal na ko yàlla kaweel te gën ko yëkkati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu